mi sobe ma waylo man yena ma waylo ya yena ma waylo e wayi dungalen sani karawasi dalen jelu bunu dotul mim bakku wodam muyo yena yeben gona o wat gale yego bax émission bi gën ci émission be ma waylo e way samba suma waye ndanan la sen suma wayul ndanan la dem si ga paru teño auzu billahi mina seytaani rajim bismillahir rahmanir rahim ginnaaw ma sant yàlla yonent bi julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant samay waajur bu baax a baax am contentement ak mbégte saa su ne di teew fii nii nga xam ne mooy suñu média TV saa su ne dama leen di wax ne suñu média TV dafa tànn émission ba nga xamante ne bii moo mag ci émission yi muy Wat Gaal ak Jéego tey nag ñu am mbégte ak contentement bu wér dalal fi koo xam ne mën naa ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal kenn dootu ko présenté ci àdduna parce que dafa nekk xale boo xamante ne bii nee naa ku jar a bàyyee xel la ndax fi mu jaar a tax parce que dañ naan mbër moo gis day mbappat balaa dem ci arène ba te moom dafa mbappat man li muy def xam li muy def muy Khady Niang Thioune ñu am contentement saa su ne di ko kontaane tey nag ñu koy dalal fii nii nga xam ne mooy suñu média TV ci émission bi nga xam ne mooy Wat Gaal ak Jéego Khady Niang maa ngi lay nuyu. waaw soxna Faa maa ngi lay ziare di kontaan ci invitation bi di wax dëgg yàlla yow moom aw ma sa fay parce que nag ku baax nga ku yaatu nga macha allah di nuyu waa site bi yëpp di ko commencé ci Ndeye Faye suñu mag jooju nga xamante ni bi ñu nekk fële bàyyiwuñu ba léegi moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di kontaan ci invitation bi di wax ñu dugg ci waxtaan bi bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilah ci barke Cheikhul Khadim allahumma amin macha allah wax ji rafet na kàddu yi rafet na te ku dégg sa waxit xam ne ndaanaa na wax tubarfakàlla macha allah te defe naa ne mbaax gi ngay wax ci man ci yow la ne ci sa oyof sa baax ci sa yaatu tubarfakàlla macha allah Khady Niang Thioune fi nga dugg kii rek foofu laay duggee di laaj Khady Niang Thioune tey su ma ko doon laaj Khady lan moo ko dugal ci way ak kañ la commencé way ndax lu mu doonoon la wala loo xamante ne bii da koo gis rek mu neex ko mu di ko def. waaw si Safa ñu commencé waxtaan bi rek bismillahi rahmaani rahim Khady Niang Thioune benn nit la bu dëkk Ngaye Mékhé foofu laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee yàlla def way nag dama ko doon mais soo doonee mbir ba pare soo ci bëggee egg fenn fi danga koy jàngi boo jàngee dangay dolli li nga xamante danga ko doon foog naa ne ci ngay mën a egg fenn fi ndax foog naa ne sama maam Musaale Fatim Gueye Mbaye moo daan wayal taaya ni dameel yi macha allah kon way dafa nekk ci man wax dëgg yàlla bi mu nekkee ci man it damaa dem nag jóg takk sama ndigg dem jàngi loolu moo tax tey ma nekk li ma nekk macha allah moo tax nga nekk li nga nekk parce que liñ naan njëkkewoo mujjewoo pusa ba mu réer te yow loolu dalu la Thioune Demba Yacine Sakho ci fi nga duggee muy maanaam loo xam ne danga ko doon ci say maam muy géwél parce que booy seet géwél dafa nekk loo xamante lu am valeur la géwél ku am personnalité la géwél ku xam li mu doon la mais est-ce que milieu bii nga xamante ne bi ci lañ parce que léegi mën naa ne milieu bi ku jóg way léegi amatuñ géwél amatuñ kii mais est-ce que géwél yu démb yi ak yu tay ba léegi amul différence wala benn la bu baax am nañ différence bu baax sax sama album woy naa ko ci maa ngi ci woy benn morceau géwél yoo xam maa ngi naan picc ngi ci kaw di naaw kaw la ma ne baraga ci suuf di raam suuf la ma ne ñun géwél sabar xalam ak wax lu baax suñu cosaan la suñuy ñoom maam bu njëkk amoon nañ personnalité amoon nañ fulla amoon nañ fayda ci seen bopp xamoon nañ ñooy kan te xanaa xamoo dingate weesuwul buur di xare ji jiital la géwél yu njëkk yi ba tey nag am na ñoo xamante ni ñu ngi dox loolu seen maam doon dox na ci de bari na ci de te booy xool géwél boo déggee ñu ne géwél rek ñu ne accam boo xoolee géwél boobu ñu ne accam juróom-ñaari maam yëpp boo ko xoolee ba ca biir di côté ndey ma côté baayam duñu ay géwél piir mais géwél piir sa juróom-ñaari maam yëpp di géwél yow gi fi garmi rek ngay doxee moom ngay waxee moom ngay jëfe di nga am fulla di nga am fayda di nga xam fan ngay teg sa tànk mi ngi noonu man de damaa gëm ni nag way moom léegi nekkatul choix la rek nekkatul géer ak géwél parce que su fekkee nekk na ci yow tamit nga bëgg ko soo ko jàngee danga koy man dangay dem def ko
mais day am ci benn façon way yoo xamante ne nii soo nekkul géwal rek pour nga way ko day metti ci yow. waaw day metti ci yow. mën nga dem studio nag su fekkee way da laa neex dëgg la gis nañ fi ñoo xam duñu ay géwal te dañuy way ba lu neex la ni way mais boo leen xëccee ci yeneen genre way yi nag duñu dem mais boo leen woowee studio rek wayloo leen ay plateau yi dañ lay wayal lu neex parce que dafa nekk ci seen xol nekk ci ñoom ñu koy dund dem jàng ko kon ñooñu xam nga. ndax loo jàng rek tamit di nga ci dem. nee nañ leen a nàmp ngay dàqamte ko man ko boo boolee jàng ak doon nag ci lay dàqee dañ naan li nga nàmp rek moom ngay dàqamte ko. des fois da ngay dem ci xew gis koo xamante ne bii macha allah géwél doomu géwél lay doon. mais maanaam dafa xamatul moom li mu doon parce que mun na la topp ci genre yow pourtant di la ñaan ci yenn kii nga mun nga ko mayu jéppi. fekk pourtant kooko wàcc na dara jàmm te pourtant ak a fort parce que bu ñu demee ba ne ñun suñ toll ñun suñu famille ku ci am doom bala la sa yaay di jox weenam sa géwél mooy raxas weenam jox la moo lay nàmpatal ma ciy nuyuwaale dem ba Lambaay di nuyuwaale sama géwélu juddu boobu di Awa Mbay xew buñ am moom moo ñuy taxawal kon xam nga ne géwél lu fort la lu riche la mais est-ce que loolu ba léegi fii jamono ji toll mi ngi fi am. waaw ba léegi mi ngi am nañu koy doxal boobu. ba léegi mi ngi am na tamit ñu koy doxal. parce que géwél man ni may dundee man sama géwél man doomu buur géwél pire laa sama kër yaay kër ma jaaga may sa joor la sama kër papa kër ngoñ la kon loo xam man géwél pire laa ñun ay garmi lan ay bete lan te géwél nekk na loo xamante ne nii man damay bëgg chaque jour looy def baa nga di ko boole ci fulla ak fayda caractère man dama naan géwél bu baax day bëgg boppam am fulla nangoo liggéey man chaque jour loolu laay wax parce que nag nit doo ñàkkal sa bopp fayda man de wax dëgg yàlla géwél laa damay wayaan nag mais du ma poñe kenn du ma dem ci xew bi ma wooyewul sama dem xewet dañ koy laam-laamee waaye nag géwél piir laa ci ndey ak ci baay barke Serigne Touba macha allah dañ naan géwél yi daal nan roy la suñu maam yi daan def liñ fi bàyyoon muy defar man damay ànd ak sama nit day am loo xamante ne da ko war a dem lijjanti ñu ànd xew ñu bàkk ko damay génne ñu ko mayel waaw jox ko barke Serigne Touba mais nag da ngay xam man maay kan ma xam yaay kan waaw surtout loolu lu am solo géwél daal lu jar a fonk lu am solo la parce que mun naa ne géwél liñ naan lu am solo lu fort la bu doon ci jamono ji ñu naan premier ministre wala ministre de la conseiller dama naan bu njëkkoon géwél rôle boobu la amoon ci société bi parce que buñu demee ba ne buur balaa génn géwélam mooy njëkk a yëg ne tey buur war naa génn balaa wax day deeyoog buur ne ko tey lii laa war a wax mu xelal ko kon kooku maanaam ku am baat la ku riche la mais fi mu toll nii suñu jamono ji xale yi daal ñu ngi bëgg a wàcce kiiw géwél daal te maanaam géwél dafa fort. man de bëggoon naa nga xam leen dafa am doomu aadama yoo xam ne ak kilifa yi ñi nga xamante ne dañoo fonk cosaan ba léegi ñu ñëw téye géwél sekkaa ci sama morceau boobu moo ngi naan bu ma ne ko géwél bu baax day bëgg boppam am fulaam nangoo liggéey sekkaa ngi naan ku fi baax ku ne am nga géwél te géwél boo ko fonkee jox ko cëram yaakaar naan loolu wàññiwul dara mais nag ñun ñoo war a tëggaat suñu bopp man su ma déggee ñu naan géwél yi mbuusu permis yaabaleen ak a may naqari man fu ma toog damay xuloo géwél yi ba ni saay bëgguma ko tuutal géwél parce que tuuti wuñu barke sëñ Touba Mbàkke moo tax ma picceg nga ca kaw di daaw kaw loog ma ne bara nga ci suuf di raam suuf la ma ne ñun géwél sabara xalam ak wax lu baax sunu cosaan la fari yoo le man de géwél la macha allah may sa yaande may sa jooray sama maam balla faat ma may sa jooray sama maam maa nga yirim ngoone maa soo se ale baabay sama maam géwél lay doon géwél bi ma doon maa ci kontaane na man de géwél la géwél man naa ni dafa bokk di doxal société bi géwél da cee bokk barke Serigne Touba am nañu ko xam nag am nañu ko xamul loo gis nag ni juróom baaraam yi wutee noonu la lépp wutee macha allah loolu dëgg la ni juróomi baaraam yi wutee nee nañ bu cër yëpp tolloo woon am ku gën say cër boo demee sama dëkku maam fi ñu naan Lambaay géwél bu baax bu ne Lambaay la cosaan maa la wax loolu maamam bokk na ci Lambaay dëgg la ñu amoon fa maanaam buur boo xam ne dañ naan ko dameel teeñ
mu gënoon ki nga xam ne moo gënoon a rafet ci Bawol ñu naan ko maa ngi fàtte Kumba Jaarin Lingeer Kumba Jaarin ñu yëkkati ko jox ko soo demee Bawol tey moom bu xëyaan suba bu yeewoo fa muy toog di fa teg ay tànkam ba tey xeer waa nga fa ñun fi mu toll ci suñu cosaan képp kuy dugg néegu sëy fa ngay dem toog kuy dugg néegu góor fa ngay dem toog ñaan sa soxla merci beaucoup mi ngi noonu loolu ci fonk sa cosaan fonk sa géwél ci la ñun fi mu toll buñu amee xew balaa kenn wax géwél bàyyi ñëw sama yaay dinaan kara téléphone géwél bi mooy ñëw ne lii mooy am mu nekk loo xam ne ñun depuis ñuy xale ku fa judd moom lañ lay jox ne la sa njanu jébbal moo lay létt ba keroog ngay den nekk mag jour bañ lay jël si pour nga nekk soxna yéere ba nga yenda woon moom moo ko jox doo ñëw ba xaaw merci beaucoup dañ dem ba mel ni comme famille tuddante ay doom defante kon maanaam géwél lu riche la yii géwél rek te fi mu toll nii ci société bi dañu war a fonk géwél waaw man day wax dëgg yàlla man de ku ma fonk sama bopp yàlla suturaal na ma nag ba ñi may àndal ak samay géey judd sama côté papa ak sama côté yaay moom xam nañ kan mooy Khady Niang jox nañ ma cër fonk nañ ma respecté nañ ma te nag nee nañ bala ngaa xam yaay kan nga peese sa bopp man daal la wax dëgg yàlla te boo gisee ma naan ñoom Duc Njaay Rose yàquñu ngéwal macha sama allah morceau boobu dañoo yóbbu ngéwal fu nekk géwal waa léegi xoolal am na ay doomu aadama yoo xam duñu ay géwal mais foo leen fekk seen neex ak di bëgg nit ñi ree dañ naan ñun ay géwal lañ te duñu ay géwal mais géwal dafa riche man gisuma lu gën a riche géwal ci aska ci àdduna man de gisuma ko géwal rek la ilaha illallah xam nañ wax ju baax xam nañ jubale xam nañ lekk gu neex macha allah géwale am fii léegi fukki junni bu àggee suba jàmm boo ko laajee mu la jeex na barki Serigne Touba Mbacké bëgg nañ suñu bopp bëgg nañ lu baax bëgg nañ lu neex dinañ wax lu baax dinañ jubale te duñ tas bopp loolu lu ñu doon la kon nag ku am sa géwal ku nekk téye ko sa fukki loxo man da samay géer téye naa leen te samay géer téye naa dëgg yàlla émission bi moom wax dëgg yàlla neex macha allah loolu mooy am naa sama tante joo xamante ne bii moom ak géwélam boo leen fekkee da nga naan ñoo bokk ndey ak baay day dem ci xew géwél bi yëkkatul tolloog 50 000 jox ko ci ruq ne ko su ma la wayee su ma la yooxoo ñëwal jox ma ko kon xam nga ne mi ngi noonu maanaam géwél bu xam teraanga la parce que kii géeram la mais bëgg na koo bàkk mu baatareel ko mu yëkkati li nga xam ne moom la amoon ak kas néew ne ko su ma la wayee ñëw fekk ma ca géew ba jox ma ko dëgg la kon kooku mënoo koo fay loolu la ñuy def waaw ñun yow tamit ñak faa géwél macha allah gore dañoo gore barke Serigne Touba ñi ko doonu sax nga koy bëgg a doon dangay ànd ak sa géer mbaa mu am xew woola da dama am xew waaye yéen ñi bu la nëbbatuwu ne léeg-léeg lii da ngay ñëw xool la gën a baax yow nga jël ko sa kër ñu ànd ak moom ngeen def ba mu baax te ñaar ñett du nekk géwal ak géer dañuy dem ba dañoo mel ñoo bokk ndey ak baay ci kaw géer ga jàppe géwalam ni ko sama mbokk nga géwal ba jàppe géer ni ko sama mbokk nit ku nekk daal da nga war a jox sa morom cër man daal wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne nag moom boo leen xoolee ba ca biir seen lambar ak seen taxawaalu doo xam foo leen di classé merci beaucoup waaye géwal fa mu nekkoon ba tey ña nga fa jaar yooyu nag laay wax ñoo ma jar ñoo tax may wax ñooñu nga xam dañoo liñ naan néeg boo gis am na maram baraan ñooy maram baraanum néeg mi parce que dafa jot nag aussi ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo féete kaw tey géwél yi waxtaan ci seen biir xoolaat nag aussi maanaam ndaw ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw naka lañ leen di tàggate naka lañ leen di tege ci yoon ba duñu yàq li nga xam ne moom la fi seeni maam bàyyi woon fa ci kaw xale yooyu na déggal man ñi xanaa xamoo nag ma yëgal leen soo bañee réer sa cosaan boo bañee mu réer la del dellu sa cosaan tey ñun ñi di xale nekk ay géwël xama lan moo nu war nañuy gëstu suñu géwël suñu magu géwël démb yi lan doon surtout nan gëstu loolu di ko def parce que ñoom seen ginnaaw ba ndang seen lépp a leer lu tuuti rek boo ko cofee ci ñoom di ko dund barke Serigne Saliou Mbacké dangay dem macha allah ah man de foo ma fekk man Khady Niang damaa bëgg di cosaan man damaa bëgg cosaan man loolu sama cat foo ma fekk moom la ñoom maam bàyyi ak ñoom ñeen maam ak maamaat ak ñii ci lu baax ca laay jaar sama ngéwël gi daal dama ko fonk lool bëgg ko lool respecté sama bopp it ku ma gis dinaa la jox cër waaw surtout loolu ci la bokk tamit damay liggéey macha allah waaw nañ leen ni géwël laa rek du ma liggéey waaw déedéet te géwél buy toog sax est-ce que bari na li Mati Thiam waxoon rek ne ñun dañuy am suñu alal toog ko pare daal dem ci suñu géer la ñu am ñu bokk koog ñoom lépp lool ci li ñu seq la boo demee Lambaay sama dëkku maam ba tey duma tàyyi di ko wax am na quartier bu ndaw ci biir Lambaay ñu naan koo njakalak
mooy fi nga xam ne moom la Linguère Kumba Jaarim suñu maam wàccoon foofu boo demee dañuy def chaque année dañuy wootee tund wa ñu bëri ñëw tund yi ko wër yëpp lambaay ñëw ñu rey seeni nag ne dañuy bégal suñuy géwél parce que ñoom ak suñuy maam lañu woon démb kon xam nga ne ñooñu jox nañ géwél cër jox nañ géwél ak nga dugg si benn kër ñaar danga fay gis koo xam ne dañ naan pourtant bu maam diw lañ ko tuddee te kooka ca ngéwél ga la bokkoon dama lay wax benn dëgg bu ñu wax Baba Garage Baba Garage gàddu càmm ci biir Baba Garage la sama côté famille foofu lañ dëkk mais ñoom dañoo dem ba jaxasoo géwél yi tuddante ay doom macha allah mayante ay cër ba dañoo mel ni ñoo bokk ndey ak baay te maygal leen nag géer goo gis mu sobantal géwél baa mu fooye géwél mu jëm doo mu neex barke Serigne Saliou géer goo gis mu sobantal géwélu juddoom wala mu tuutil ko ah yàlla de moo yor lépp waaye daal damaa bëgg ñu delloo si xel xalaat nag te jàppaat géwél bu baax respecté suñu ndax ñun ñi tax danoo am ay nit dëgg la ñun dafa am ñoo xam dañ leen di may ñun force te géwél teraanga rek la xam barke Serigne Touba kon daal nañu jox géwél cëram géwél tamit xam boppam ak bari géwél xam seen bopp boo ko xoolee ci sunu mag yi ba sunu yaay ba sunu tante yi am na koo xam ne nee na moom musul xam ne géer laa waaw mi ngi noonu ndax man ay géwél rek laay ànd mu ne ma faa ku ma noon géer nga duma ko gëm mi ngi noonu ndax fu ñu la fekk sa cëfër sa lëpp man géwél laa la tegoon mu ne ma damay am xew sax maye pare naan yi def naa misi ba mayu ma faa waaw nee na ba am ko ko ne faa du géwél de xamoon war a loolu bëgg nga lu baax yaa ngi roy lu baax te géwél ñun loolu rek la ñuy dund ñun daal nañ def lu baax wax lu baax di roy lu baax di lekk ba suur naan ba mandi fu nu gis mu nar a dëng ñu ñëw wax ba mu rafet loolu daal lan xam loolu ci loolu la ñuy dund waaye nag boo gisee géwél boo xamante ne day mbubboo géwél laa ah def naka sudul noonu boo ko xoolee ba ci biir xam ne bokkul dugg biir loolu moom dëgg la juróom-ñaari maam yëpp ci ndeyam ak baay ak bu géwél waaye bu fekkee sa juróom-ñaari maam yëpp sa ndey ak sa baay ak géwél piir lan ah boo ñëwee di nga dox di nga def yëfi garmi rek ngay def waxi garmi njëgam géer ñi sax ñi ngi jiima nekk géwél tu mënuñu koo nekk waxatu wala géwél yi macha allah ah tey macha allah émission bi neex na wax ji rafet na tubarkalla macha allah tegu na ci yoon tegu na ci temps ñi nga xamante ne bi ñoom barki dem rek maa ngi toog di seetaan li ñuy def wëndeelu bi ñuy def TFM père kii Aziz daal di ne pourtant Khady Niang ku jar a bàyyee xel la te am na lu mu wayoon ci cosaanu démb noonu rek ñu daal teg sa clip ndeysaan tubaarkalla sama xol daal sedd bi nga xam ne kon defe naa Sénégal yi ñëpp merci beaucoup ñoom dañoo taxawaalu xoolal Baye Cheikh dafa forcé ne damay doon géwél force waaw parce que dafa bëgg lu baax instant bi ku bëgg lu baax ku nekk rek da ngay jéem a raw ci géwél yi macha allah parce que sëñ Touba boo bëggee lu baax bëgg a àgg fenn fi di xool say nawle da ngay jéem a raw ci géwél yi waaw xam ne Baye Cheikh day roy billaay ci ñoom garmeeg ñooñu billaay moo tax te foo ko fa fekk ba ko fa foo ko fekk ba ko fa wax ji rafet na tegu na ci yoon tubarfakala macha allah waaye instant bi fi mu toll lan ngay tàggoo ak fan si Khady Niang gëj nañ ko dégg mais mi ngi ñëw lan la war a mën a teg di sant di gërëm di sant suñu caméraman bi baax lool bu ñëwee ba léegi sonn lool wax dëgg yàlla yow tamit ma leen di balu àq di ñaanal seen site bi yàlla defal leen jàmm mu nekk télé bu mag a mag a mag ci barke Seydina Mohamed maa ngi leen koy ñaanal ci barke Serigne Saliou ma julli ba pare maa ngi leen koy ñaanal te taalibu Serigne Saliou laa Serigne Touba rek laa gëm ak sëñ Barke soxna ma leen di ñaanal yokk ba ngeen yokku samay mbokk samay xarit samay fans samay famille maa ngi sant di gërëm ñëpp di wax Khady Niang def na ñaari morceau yu bees noo ko bëggee ak sargal Wally Seck maa ngi joobaat album boo xamante ne fii laa koy jobee studio Pedro di gërëm Aline Ba bopp la sobantalul sama dara sama frère la baax lu ma ko ne lii laa soxla day def bitte nit ñu jàpp mam baax di gërëm Père Doudou di gërëm sama borom kër sama famille sama ñëpp macha allah di gërëm sama doom mag bi nekk extérieur di ñaan yàlla jële fi mbas mi allahumma amiin ci barke Seydina Mohamed ta activité yëpp yow amiin allah amiin message buñu sañoon sax yëf yi di jeex ndax neex na waaye dañ naan li xaj li kii yëpp xajut ci cin li wala ñuy saaf di seppi di teg rek merci beaucoup mi ngi noonu su ko defee mu daal ci mën a xaj dañuy am contentement bu baax ak mbégte saa su nekk rek di teew fi nga xam ne mooy suñu Média TV xanaa rek di santaat yàlla ak yonent bi di ziyaare sama yaakaari tey ak ëllëg jooju muy Serigne Cheikh Touba Sam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram Fall di ziyaare Mame Ngunda Fall mu Serigne Assane Fall te damaa dugg ci Baye Fall yi sëñ Assane Fall mu Serigne am dina koy Fall ay waay gis nga lii ay waay
Xaadim Rasul ba dem ndeysaan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah maa ngi lay jégalu macha allah bu fi yemoon sax neex na ba pare Mar Faye ca Italie xam naa kontaan nga Baye Cheikh Faty Gueye ca Espagne yi ñëpp kontaan ngeen dama ne leen fii rek la ci suñu média TV émission bi nga xam ne mooy wat gaal ak yéegoo de gis sa tànk bu kenn tegg sa loxo de leen ñu ko seetaan fii di ñu ko kal ci suñu média TV ñi ngi am contentement ak mbégte saa su ne wax nag metti na mais ki lay déglu mënoo koo fay te yow ñu ngi lay sant di la gërëm ndax bañ la soxlaa dangaa bàyyi lépp loo doon def wax dëgg nekk ko oyof ñëw wuy siñu kontaan nañ ci bu baax a baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay remercier di ñaan baat bi wér yokku ba yëg ko ci kàttanu yàlla fi nga bëgg a yegg nga yegg fa ci barke Serigne Saliou Mbacké barke Cheikh Ibra émission be ma waylo man yéena ma waylo yaay yéena ma waylo e waay yitu nga leen sànni karawaasi daan leen jël bu nu dootul miim bakku woodam muyo yéena yewen gona wat gaale yegoo baax émission bi gën ci émission be ma waylo e waay samba suma waye ndaanan laa seen suma wayul ndaanan laa ndem si ga paruk teñoo